saw dama doon dugg doo yegg si de baax na saw baax na yow baax na wallaay baax na ma di taa sax yow laa bëgg a tey jël si pour nga dogoo si kër ga waaw dama bëgg nga ñëw fa nu waxtaana waale waaw ndax saw am na loo xamante ni da nga koo xamul fii nekkit bi fi nekk ñaaw na métti na ñii soxor nañu am na lu mu la waxul sax ma xam lépp surtout yaay moom na fi surtout yaayam yaayam a gën a bon ñëpp gis nga yaayam sëyul kon mënta sëyloo doomam ji te dama lay wax loo xamul dañuy mbubboo naan ay géwél lañu déedéet duñu 100% man mii may géwélu 100% gis nañ ne géwél neex na léegi rek dañ lay teral foo dem di wax lu la neex def ñu lay accueillir ñu mbubboo ko di toj koñ beeg yi di def di dëggu yaa jee gën a bon ñëpp bon moo tax mu ñëw koor si fii waaye ana fa dana dem dëkk ba wari ñëw di kelal doomam ci koor gi di fen si di ko kelal doom ji da koy kelal ay wax yu bon di ko kelal doom ji di ma ko def dund bu malheur lay gis nga Fofina maa ko xam bii du première jëkkëram rek yow jëkkoo ci boo ko doon lim fi ni mën naa am lu man ñeenti jëkkër yaayam tam nañ ko 2 fois tam nañ leen 2 fois ba tax na sama jarbaat bi xamoo ko kii ba nu mu tudd sax nday ba xam naa ko xam nga yaayam Haalpulaar la baayam kay baayam waaw yow nag Haalpulaar nga wax nga dégg ma may la ko toog na sëyul te war na toog fi mu war a yem mool na rafet na jongama na bu doon nijaay day takk jarbaat ma takk ko waaye munu ko daganul l'islam da ko dul def yow laa ko bëgg a jox ndax nag gis naa ni soxla nga fii baay il faut nga ñëw ndogu si dinaa ñëw ndogu si ñii dañoo baax dinaa ñëw yaayam ku wàcc masaan kabano bu dee xam na ko dëkk ba dañ ko dem ba ko lu ne def nañ ko fa ñii dañoo bon de dugg nga foo xamante ni tant que yaa ngi fi nag doo am dara yow sax waroon ngaa dépassé fii mais doo am dara xol bu jeex xol ko ni nga mel sëpp lii dinaa ñëw ndogu si ñëwal ngoon carrément boo bisaab mooy may la saaku bisaab sax bu xonq wala bu weex man boo joxe baax yow daal seet si ma rek dégg nga dinaa ñëw yaa ngi may seet si ma dégg nga dinaa ñëw fa laay ndogu si jërëjëf waay sax wuy ma na nga ñëw waay fa laay ndogu si looy ndogoo saucisson wala kii déedéet loo def rek baax na grillage farmace waaw jërëjëf waay saw merci Mbaye au revoir wax na dégg na wallaay wax na dégg malheur rek laa dund si kër bi wax na dégg de malheur rek continuer nii de dana neex sama yaay Ana waa na ki may woo moom fu muy waxee tànday màgget de laa doon waxal téléphone waaye xibaar bu neex de laa lay wax xam naa ne tey moom nga yàbb composé may ma yoro tey du fi ndogoo mu ne kër xarit ba da lay ndogoo mbaay moo ko invité ti alhamdulillahi rabbil alamina ay rabbi samawati wa ma fil ard jërëjëf ay yaay bàyyi ma ñaan ba pare yàlla yaa baax yàlla jërëjëf yow mi yóbbu yoro saw mu ndogu ca yow ba ma jërëjëfe yàlla alhamdulillah man de lenn rek a ba jaaxal mooy bu mbaay xasee ba ñëw yoro amatul fenn soxla man yaay sama problème principal xam nga lan la yoro ñaar ñi la ragal ci àddunaam Imam Sakho ak mbaay xaw ma nag nu mu demee noonu mbaay day xam naa doom xaritam bi de li mu ko jaralu ko kenn ci àddina day na waar de waaye nag dinaa la wax leen de na ko moytu de mbaay de la ma ko xamal maa mooma bokk dëkk ci dëkk xamal naa ko biir xamal ko biti xamal ko guddi ak bëccëg te la ma ko xamal weñ wu ca na ñàpp da nga cay koli doo ca jóg sama yaay déglu ma rek damaa woor bugguma yàq sama koor mais dama lay wax rek dama lay avertir man tamit de xam nga lu uude bi wax ci béy bi ñu ne derwee te yoro moom comme neexoo ko boo tuddee nitam danaan kooku it neexu la du ñàkk a jubóog sa borom kër nag du tee nag moom ma moytu loo ko il faut ma moytu loo ko yow neutre rek xool fan la wànni di mu jékki ba dem yow xam nga mbaay man xam naa mbaay nañ ko seetaan daal jërëjëfe yàlla ginnaaw tey kenn du taalab gaz yoro saw du taalab gaz ba mu yegg rig ma ci ma mel ne volant oto di def nii rek mu teg ma ci rek li xale yi naan xàppi noo neex daal tey moom ca laa nekk nga la laa lay ñaan jërëjëf yàlla tey moom ndogul bu suur ndax xam naa ne suba ngeen nekkalaat ko ci guleet tey ma nar a ndogu lu neex guleet tey nag ci koor gi yaay xam nga man lu may sante yàlla bi Ibrahima demee Brésil ba dajeewu fi ak mbaay nekkoon kër gi guerre mondiale dina fi dekk comme yoro nag paasal na Ibrahima ba yóbbu ko Brésil moom man maa ciy tegu ngeen des fi nag di giita ngaas mbii fa mboore
jonga maajoor jokkal leen vocal di dem vocal di ñëw. alhamdulilah taarikàlla Saw du xàmmee nga ko kan Ewa tonton Saw kay xàmmee na ma. waaw dañuy fàtte dafay xaj. dañuy def ay interférence ci mbedd yi. Ewa ngi nii dañuy def interférence. léegi xam nga moom daanaka jongoma la fi ne nii nekkut a xàmmee nag nekkut a xàmmee nag yow màgga nga koy. gis nga. ma ne ko gis nga. Ewa de màggaayam ñëpp la jommal man mii sax damay defe ne des fois dama waa kii Ewa la wala keneen la. macha allah waa léegi lan ngeen bëggoon ndogo. laajal Saw man moom xam nga loo bëggoon lu ne defal nga ma ko Saw waxal li nga bëgg. man bu ma amee mayonnaise wala thon wala nen baxal wala kii daal. tonton Saw solution quoi. tonton tonton Saw bëgguma am ak yow benn problème de. bëgguma joteeg yow. yow sama nijaay ne ma yaa ngi fiy ñëw. ma kontaan ci loo. yow sax bu ma rusloo dem ba ci marché ba jënd fa samay ginaar. roof ko ba ginaar gi di wax nga may wax ay waxu nam beeg. foofu Saw yow man dama lay laaj ginaar gi lan ngeen ci bëgg ak ngeen bëgg ma tegale leen kook lan lay àndal. waxal li nga bëgg Saw. ala ginaar defar na ay ginaaram ba pare. moom day couple. ginaar loo boole moom mu couple. waxi ton kay d'accord kon baax na man dama fi ñëwee ba léegi lekkuma ton. xam nga dëgg laa Ewa kii kon la mu. waaw d'accord am problème waaw. màggan na mi ngi nii. màggan na dama la ko yéene. moo tax ma invité la fii pour nga gisal sa bopp détecté kër gi xool ni mu mel ndax bu ma lay wax nii rek te gisuloo rek mën ngaa bañ bi defe ne leneen la moom laa ci jubluwoon ndogule. yéene ma si moom. yéene ko pour nga jël ko takk ko miinal ko sa bopp jël ko soxna. ak weer wi ñu nekk nga xamante ni weeru promotion la. rekal boo ko jëlee ci weer wi da nga am loo waroon a def jëli ay 300000 ak 500000 def ko ci moom déedéet 100000 francs boo ma ko joxee ma defar diggante bi yàlla nungu ko nga am sa tiyaaba yaay seet nag daal yéene naa la waaw ndax la di moom waaw yow man la bu doon paan ñu ne rembet na bu doon géej la ñu ne wal na ca tefes ga lii la ande dama la ko yéene moo tax ma wala kenn dee ma jaagal. waaw Nafi. yow gis nga fàttel fi naa waay ñooñu dañ lay gis nga ni muy ànd ak yow bis boo dee ba mënatoo sa doole dëgg kattan intérêt lañ la toppee mu bala topp keneen bala moo def loolu nag nga indil ko lu ndaw pour mu yaru. du ma la weddi. si di ma la dina bis boo tëlee mu bala fi. léegi weer promotion la wax nga dëgg. waaw takk jabar promotion. promotion la am nga yool yàlla bindal la tiyaaba. bindalaale ma ko man mii la ko may ci ay 100000 francs rek mën naa ko diri sama poche jox la ko ñàkkuloo ko sax. war naa jot sama pass yow. man de lii nag laa man nag fefe naa moom boo ko toppee bis boo tëlee xam dafa intérêt lañ ko toppee rek xam na ne nitu wërsëg nga waaye man xam naa ne bëggu la lamuru la man bi mu nga ñëwee fii naan ay mayonnaise ki ton sama xol dafa ji dama ruus sax wallaahi ndax dunduloo. dinaa si réfléchir. waaw dinaa ci xalaat si la sax yéen a ngi toog. mburu mel ni doo fi gan ak ban pour ban la. ci kii bi laa ko jëndee brioche bi. Brioche Dorée bi Brioche Dorée bi la ñuy faral di jënde boo xam nga mburu yi ñoo gën a kii. Saw tukki nga nag. waaw voyage na. kon de d'accord nga xanaa. voyage naa si réfléchir. gis nga xale bi moo boo ko laa ne ko ñi takk jeex na.